Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Sunu bokk téléspectateurs yi nga xamanteni yéen a ngi seetaan fii ci rajo Dunia Vision RDV Excaf Télécom ñu ngi kontaan jot leen tey ci aljuma ji jàkkaarloo ak yéen gannaaw bi fi Mandione Aidara jógee dégtal leen li gën a fës ci bopp xibaar yi wala ci xibaar yi nga xamante ni moo fi jukki tey sunu café presse tey ñu ngi dajee ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacké Sène di journaliste ancien journaliste consultant amee cabinet bu war a liggéey ci ay salon yu mag yu am fii ci Sénégal ak Afrique de l'Ouest mooy nekk sunu gan bu dee mu ngi ci ligne bi ñu jël ko bu dee nekkul ci ligne bi ñu xaarandi daal di tàmbali ak sunu làmb sunu café presse sunu làmb mu ngi nii mu ngi fësal Eumeu Sène ak Balla Gaye daal dina Eumeu mu ngi ci liggéey bi fësal na ni pare na te kii di Landing la jàng di porte parole Tay Shinger mu ngi xam ne am na Eumeu pare na pour jàkkaarloo kii di Balla Gaye 2 di xam le it ne Eumeu Sène moo mun Balla Gaye fuuf loolu la wax fii am na ñaari promoteur yoo xamante ne ñu ngi fexe Eumeu Sène ak Lac 2 ñoom tamit ñu ngi ci taxaw daal ne la jàng moom daal ne Eumeu Sène pare na donc mu ngi ci liggéey bu mag a mag a mag loolu mooy li gën a fës ci sunu lamb sunu journal bii di record moom dafa ñëw ci diggante Sénégal ak Brésil wax ne di laaj ban milieu de terrain moo war a nekk jàkkaarloo ak Neymar loolu bokk na ci li gën a fës ci journal bii di record wax ne Mbaye Niang moo di ki nga xamante ni moo gàddu fi mu nekk nii ren ginnaaw bu mu dugalaatee encore ci Europa League kii di CHAN 2020 Sénégal Guinée Sili dina nekk Dakar wala nekk na Dakar depuis démb ñu dem ci journaux yi yeneen journaux yi nga xamante ni damay tàmbali ak Dakar Time ñëw na ci impuissance bi nga xamante ni dañ ko wane ne état yi daal ci mbiru terrorisme bi am ci espace CEDEAO daanaka dañoo ñàkk pexe amuñu doole amuñu kàttan mënuñ si dara loolu mooy li nga xamante ni am na forum du justiciable mu ngi interpellé Ousmane Sonko ci mbiru 94 milliards yi loolu bokk na lu nekk ci mbir mi di lu bees Dakar Time moo fësal loolu ñu dem ci source A ñëw na ci ñetti gradé yu bees yi nga xamante ni ñoo nekk ñoom la ñu fësal def leen ay contrôleurs généraux rang de général mu di nomination Thiendella Fall ci de grade général bi nga xamante ni carrière bu mag ci la nekk Pierre Mendy ñi nga xamante ni daal ñoom la ñu nommé loolu ci la source A dikk na également ci sapeur pompier yi nga xamante ni dañu wax ne que matériel lu 26 milliards le président bi jagleel leen di président Macky Sall ñu daal di ne léegi bu le 18 sonné rek ñoom dañu war a tegu si yoon bi ndax am nañu jumtukaay yi ñu dem ci journal bi di critique mu ngi nii critique dafa wax ne kii di Ndeye Tické Ndiaye daanaka dañu ko sorele ci mbiru porte-parole boobu nga xamante ni moom la amee woon ci gouvernement bi wax ne conseil des ministres bi passé dañ ko zappé loolu nag li ko waral mooy mbiru casting bu faussé boo xamante ni daal dañ jàppoon ni ko war a mën liggéey bi la daanaka li journal bi expliqué mooy profil bi mu amee du loolu donc am na ku juum ci casting ba depuis ba ñuy joxe ay kayitam kii di Boun Abdallah Dionne ci jamono bi ñu koy fal loolu mooy li gën a fës ci mbiru journal bi di critique wax ne sapeur pompier jot nañu matériel di Macky Sall daal ne dafa am plan risque zéro ci wàllu liggéey boobu loolu mooy li gën a fës ci li nga xamante ni mooy journal bi di critique ñu dem ci l'évidence dafa dikk ci danger bi am fii si Dakar daal di ne foudre bi ni muy dalee ci àll bi nu ko raw la amee danger fii ci Ndakaaru ndax mbiru paratonnerre yooyu nga xam ne wax nañ ne jafe-jafe la manqué na mu nekk mbir mu xaw a yéeme kii di Mame Ngor Diazaka mu ngi dal ci kaw Oumar Gueye ministre daal di ne président Macky Sall daf ko fi war a jëlee loolu bokk na ci li gën a fës ci journal bi di l'évidence ñi nga xamante ni ñooy waa Suxali Sine Saloum ñu ngi dal ci kaw Aminata Touré Mimi ginnaaw bi mu dalee ci seen leader président Abdoulaye Wade ñu dem ci journal bi di Témoin le Témoin mu ngi nii le Témoin
journal Le Témoin ngi nii mu ngi wax ne sapeur pompier yi Macky Sall jagleel na leen plan d'équipement bu am doole bu toll ci 26 milliards. kii di Aliou Sall ñu ngi wax ni mu nga fële ca Mauritanie di fa dallu daanaka nekk si jàmmam. ñu wax ne am na remaniement journalistique bu mag bu am fële ci journal Le Soleil tamit loolu Témoin fësal na ko 7 mois après débâcle Thiès bi fële ca février passé fële ci élection yi jàll février camp présidentiel bi mu ngi nekk toujours ci léthargie loolu la journal bi fësal Libération Adama Gaye ñu ni journal bi di laaj ndax tey la vendredi délivrance Sud Quotidien Sud Quotidien ñëw na ci Macky Sall en mode urgence Macky Sall en mode urgence ci wàllu gouvernance sociale économique politique de 2012 ba ci fi ñu toll tey accident circulation yi Macky Sall mu ngi laaj plus de sanctions moom la soxla moom la bëgg moom lay digle réintégration yi nga xamante ni ñooy voilé yi nekk fële ca Jeanne d'Arc ñu wax ne mbir mi style fulaar la rentrée scolaire 2019-2020 acteurs yi nga xamante ni ñoo ci nekk ñu ngi fixer les règles du jeu accident bi amoon fële ca Île aux Serpents ñu daal di ne île bi tëj nañ ko ba nouvel ordre le soleil ñëw na ci li nga xamante ni mooy sapeur pompier yi ñu renforcer ak 26 milliards de matériel loolu mooy li gën a fës ci journal bi wax ne Air Sénégal dina ubbi benn ligne Dakar Washington bientôt wax ne également France mu ngi découvrir ki nga xamante ni mooy Nostrum maanaam Idrissa Gana Gueye bu ma ñëwaatee ci sapeur pompier yi ñu renforcer dañuy wax ni 88 véhicules la ak engins 24 000 matériels de protection 30 nouvelles casernes ak école nationale sapeur pompier bu bees bu ñu war a tabax loolu wax nañ ko paaru loobu ba ci topp mu ngi jëm Saloum ak Casamance port de Dakar tamit dina am compagnie spéciale d'incendie Vox Populi ñëw na ci li nga xamante ni mooy VDN bi ñu ne voie sans issue la maanaam dafa xat bloqué mën a kenn demul kenn dikkul chef de l'état bi ñëwaat na ci sapeur pompier yi wax nañ ko sànq journaux yëpp jël nañ ko Macky Sall mu ngi annoncé ay sanctions yu fortes yu jëm ci accident yi ñu tuddee accident bête entre guillemets réseau de trafic de véhicules de luxe démantelé ay oto yu yemamaay yoo xamante ni dañu wax ne que ay sénégalais ak ay italiens ñoo nekk ci coup bi commissariat ak poste de santé bu unité 22 moom dafa fees del ak ndox L'As quotidien L'As dikk na ci ñi nga xamante ni wala bokk li nga xamante ni moo jëm ci wàllu pétrole ne gouvernement bi dafa nekk au bord de l'impasse mooy que ndax ay bor yu bare ñu amel entreprise pétrolière yi ginnaaw bi nga xamante ne am na ñaari sox yu dal ci fële ca Arabie Saoudite ci seeni réseau pétrolier loolu L'As fësal na ko L'As di wax ne Abdou Karim Sall di ministre de l'environnement tëj na li nga xamante ni mooy Île aux Serpents di am na ay attaque daal wala ay vérité yoo xamante ni wax nañ ne asséné na ko wax na ko jëmale ko ci mbir moomu maître Moussa Bokar Thiam kii di Maysa Ndiaye chef du bureau des domaines de Ngor Almadi nee na maître Bokar Thiam amul benn këyit ci bâtiment boobu ñu wax ne dañ ko daaneel te mu ne woon moo ko moom mbiru 94 milliards yi forum du justiciable mu ngi laaj Ousmane Sonko ay compte récurrence des accidents Macky Sall ñëwaat na ci di laaj ay sanctions cadre Pastef yi ñoom ñu ngi dal ci kaw Diouf Sarr ak compagnie ak Me El Hadji Diouf ginnaaw bi ñu dalee ci Ousmane Sonko loolu mooy li gën a fës ci journal bi di L'As ñu tëjee ak l'Observateur gannaaw laata ñuy dem ci sunu gan bi Cheikh Mbacké Sène l'Observateur dikk na ci Ousmane Ba l'insulteur des familles religieuses ñi nga xam ne dañ ko téye fële sa Gabon ñu wax ne danaan saaga famille religieuse yi moom ci ay plainte yu ñu déposé woon fële diggante Libreville ak Dakar ñu wax ne jëlee nañ ko Port-Gentil war ko yóbbu Libreville war ko bu moytul indi Sénégal l'Observateur di laaj également wala di wax kii di Bara Cissokho histoire am maanaam revenant lañ ko tuddee wax lu tax Macky Sall woowaat ko ginnaaw bi ñu jàppee ni Bara Cissokho mi mooy ki nga xamante ni moo gënoon jege président Abdoulaye Wade fële ca présidence ñu doon ko wax colonel Cissokho loolu wax nañ ko wax également relation bi mu amoon ci mbiru affaire Ségura Balla Gaye 2 ñu wax ne mbiru roi des arènes bi daf ko soxal lool ba presque mu ngi mel ni kuy sàkku troisième jàkkaarloo ak Modou Lo
loolu fës na ci l'observateur dikk na ci maître Mame Adama Gueye bi ñu ne presque dafa nekk en pause kii di Adama Gueye ñuy wax ne journée décisive la tey pour moom li gën a fës nag ci ñu gën koo téye mu soxal ñu lool mooy Liverpool bi nga xamante ni dafa defaraat Sadio Mané beneen contrat yàlla na yàlla def mu jikko ci buñ koy wax maanaam Liverpool dafa proposé Sadio Mané 8,5 milliards at bu jot bu ne loolu ñi mel ni man buñ ko déggee daanu am envie delluwaat nekk xale pour mën a demaat ci football bi bu ñu mënoon delloo carte gi dañu koy dëppaat dem football yi loolu dañu koy wax en passant 8,5 milliards 8,5 milliards wala 8 du 3 de 8,5 la gaañi 8,5 la l'observateur bind milliards par an li ma xëy leen nañ yàlla na yokk mu jik jabootam sunu gan est-ce que mu ngi ci ligne bi Cheikh Mbacké Cheikh Mbacké Sène ñëwagul Cheikh Mbacké Sène dafa bëri solo nag dafay téléphone am dus day sonné lu bëree bëri day daanaka téléphone baa ngi sonowaat maa ngi koy dégg nii Cheikh Mbacké dama nekkoon communication ak Belgique. Cheikh Mbacké woo nañ la ba sonn. non dama nekkoon communication après pourtant dama bloqué waa ji sax pour yéen. ba yaa ngi si jàmm. waaw ça va alhamdulilah nag suba si. maa ngi ñu ngi sant ñu ngi lay ziar ñu ngi lay gërëm Cheikh Mbacké yow yaay ancien journaliste nga nekkoon fële ca Com7 nekkoon sunu confrère nga jóge fi dem Maroc yàgg fa ba daanaka fa nga nekk ak sa jaboot léegi sax mën naa ne marocain nga yow Cheikh Mbacké yaa ngi fii Sénégal jamono ji ñibbisi am fi ay projet bokk na ci cabinet bi nga xam ne ubbi nga ko mën nga ñu wax déjà cabinet boobu cabinet lan la ak ci lan la jublu laata ñuy àggali man ak yow. waaw xam nga Pape maa ngi lay gërëm di la sant. di nuyu auditeurs yëpp. di am mbégte di tontu si sa laaj yooyu. di am mbégte aussi di nekk invité suba si parce que café presse tey suba. jërëjëf. waaw man xam nga pendant 17 ans damay conseiller entreprise yu implanté wu si Afrique donc que ce soit dans la communication d'influence que dans le doing business. day am nag période boo xam ne da ngay tànn la société yooyu da nga leen di conseiller pour ñu dem Sénégal benn instant ñu choisir à la dernière minute beneen dëkk boo xam ne peut-être gënuñu utu yow mais dëkk la boo xam ne moo ñu ay arguments sont beaucoup plus mis en avant que su argument au Sénégal. mu dem benn instant nag ma ne bon il est temps de penser à mettre en place benn plateforme boo xam ne. day permettre ñu mën a disons ñu mën a dajale ay investisseurs yi nga xam ne dañuy jógee un peu partout woon leen lan mooy Sénégal pour que ñu choisir Sénégal. moo tax ba ma ñibbisi ma créé ce qu'on appelle le forum économique Générescence. Générescence, c'est le cabinet que j'ai mis en place donc qui le porte. C'est un forum qui regroupe chaque année 1500 investisseurs potentiels venant d'une trentaine de pays. Def nañu première édition bi daaw. 500 personnes à 600 personnes le regroupé, 11 pays. ren nag ñoo ngay préparé pour mois de novembre deuxième édition bi. muy forum boo xam ne objectif yi mooy bokk ñëw jàppale Sénégal pour mu positionner wu sur l'échiquier des échanges pour que tey ëllëg képp koo xam ne da ngay tànn Afrique pour investir fa nga jaare Sénégal soit Sénégal nekk comme destination finale d'investissement wala mu nekk comme hub régional pour que après nga mën a déployer au Afrique. Cheikh yaakaar nga ni situation bi Sénégal di dund jamono bi propice na à l'investissement ak dëkk bi ni mu mel nii. xam nga dëkk bu nekk dafa am ay réalités interne. dafa am nag critères yoo xam ne disons investisseur bi moom lay xool. ñun ñoo war a def en sorte que ñu contrebalancer parce que
li xangal nit day percevoir loo xam ne c'est de façon officielle di bu fekkente ne tam intéressé na ko mu dem jéem a xool li nga xam ne c'est pas officiel pour contrebalancer ñun Sénégalais à tous les niveaux l'État en premier les privés aussi jouer seen partition ñoo war a ñefe pour que maanaam lépp li nga xam ne daal lu positif la jëm suñu dëkk et pouvant nous permettre d'attirer le maximum d'investisseurs de valeur ajoutée de devises et de possibilités de création d'emploi bi def ko donc si loolu lañ ci jublu mais dëkk la boo xam ne tamit quoi qu'on dise dëkk yu gën a stable la ci Afrique loolu critère de important la pour sécurisation investissement bu mu munti doon dëkk la boo xam ne tamit on a beaucoup travaillé ces dernières années yi ba nga xam ne environnement des affaires assainir nañ ko am nay politique d'attractivité permettre tamit nga mën a implanter wu waxuma sax waxu guichet unique ak APIX liggéey bi nga xam ne moom lay def ba nga xam ne tey jii nii durée de création d'entreprise dañ ko écourter. Cheikh une dernière question rek comme temps bi ñu jagleeloon daanaka jeex na question bi ma lay laaj mooy ci yaa ngi wax ci volet assez économique. tey nan nga gisee information économique au Sénégal est-ce que médias sénégalais yi ñu ngi ci liggéey. waaw foofu nag dañ fa am retard xam nga man damay wax toujours ne comme je suis un produit de la presse j'ai eu la chance d'avoir été ak yow au groupe Com7 d'avoir été aussi pendant 7 ans correspondant à APS. Je suis passé par la rédaction de Jeune Afrique donc Ecofinance mooy dernier que tey jii boo ubbee Jeune Afrique feuille rose yi ngay gis muy économie magazine la woon jusqu'en novembre 2004 c'est dernière rédaction boobu laa bokkoon. Mais en tant que consultant d'intelligence économique ce que je trouve au Sénégal qui est un peu déplorable mooy que information politique ak sportive la ñu gën a jiital que information économique te loolu c'est un retard damay wax ne Sénégal presse am daf presse yu gën a avancé la ci Afrique et pourtant sur le plan paradoxalement sur le plan économique presse yu gën a nekk en retard la te loolu li muy def bëri na dañoo am benn défaut boo xam ne mooy amuñu culture entrepreneuriale ak culture économique boo xam ne dinañu permettre tey jii nii journaux yi ñu am sañ-sañu traité sujet yooyu jaay xam nga tamit y a des aspects commerciaux